أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di ndokkeel ñëpp ci bis bu màgg bi nu dëgmal ak weeru màgg wi di safarul xayr di jiital ci lépp kilifa gu mag gi nekkal fi sëriñ bu mag bi di Cheikh Muntaqa di ndokkeel bu baax sunu bokk yu baax yi nga xam ne ñooy kuréel liggéeyal ku tedd gi di taxawal faaliyaat yooyu ñuy def ci rabia safar ñeenteelu fan ci safar te sëriñ Tuubaa tudd bis boobu noo ngi leen ci ndokkeel bu baax di ko teg ci loxol sunu mbokk mu baax mi toog di sëriñ Galas Bamba mu àgg ci bokk yëpp di ànd ak ñoom liggéey bi ci sunuy xol mawduu bi ñu tànn ngir ñu laabirante ci ak bokk yi mooy mubaayaa jaayante daanaka moom lislaam léppam jaayante la jaayante ala sam'i wa taa am kilifa gu ne ci sa kanam bu waxee nga dégg boo noppee topp sam'an wa taa'atan loolu la ñuy boole ci mabaadi lislaam la bokk kon jaayante ci principe lislaam la bokk gis nga xadis bu siiw boobu ñu jële ko ci abu saïd al xuduri ak abu hurayra ñoom ñaar ñu daje ci yonent bi ne ida xaraja thalathatun fi safarin fal yu'ammiru ahadahum ñett rek buñ génnee àndub tukki di dox nañu jël kenn muy kilifa ak ñett ña di wéye ndigalam di bàyyi tereem kon loolu ci lislaam la bokk yonent bi fu mu mës a yónnee ci saxaaba yi muy xare muy laneen dana sàkk koo xam ne mooy nekk amir ba jiite ñu jëfee ndigalam di bàyyi tereem gis nga ak googu mu yónni woon Seydina Aboubacar mu ànd ak jullit ñi aji atum juróom-ñeent ci gàddaay gi ba mu demee ba ca yoon wa dafa yebal Seydina Ali fekk sur taw ba wàcc mu jox ko ngir mu jàngal ko jullit ñi ca Arafa Seydina Ali ba mu leen dabee ca yoon wa war ci gëléem gi ñu wax Atbaa gëléem di gëléem ak yonent bi Seydina Aboubacar ba mu ko gisee Seydina Aboubacar ba mu ko gisee la mu ko jëkk wax mooy amir am ma'mur dangaa ñëw far nar jiite jullit yëpp wala dangaa ñëw ngir topp la yonent bi wéyelu tënkoon muy Aboubacar jiitu ndax loolaa wéy wala dafa dangaa ñëw ngir jiite yow tey mu ne ko bal ma'mur dama ñëw ngir topp loolu lépp li muy wane mooy jullit ñi mënuñoo ñàkk ku ne ci seen kanam loolu naka njëkk moom ci lislaam la bokk bu loolu amul rek bidaatu taqdimil aqli ala naqli mooy am mooy kenn ku ne wéyee sa xel lu gën a jub ci sa xel rek nga def ko loolu nag moo ñuy dugal ci mooy loolu amee rek mooy indi la yonente bi waxoon kullu muhdathatin bidaa wa kullu bidaatin dalala wa kullu dalalatin fi naar loolu mooy jiital sa xel sëñ Saali waxoon na ko ci waaraatam yooyu waxtaanam yu am solo yooyu nañuy topp ndigal te bañ a topp xel xel fu ne mën na faa dem waaye ndigal moom koy topp ndigal moom kon loolu gis nga yonente bi ci njëlbéenu lislaam dafa daan jaayante ba waa Awsu Xasraj ñëwee dafa ba jaayante ak ñoom muy bayatul aqabatil ula wa thaniya kenn ku ne mu jaayante ak ñoom ci topp ko jëfee ndigalam bàyyi ay teram jullit yëpp noonu la ñu def ak moom ba ci jigéen ñi mbooloo la ñu woon jaayante ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba ci gone yi wax nañ ne ibnu Zubayr Abdullah ibnu Zubayr moom muy jaayante ak yonente bi fukki at la am kon kenn wurte xeeb wala juróom-ñaari at sax am na ñu ne moom la am kon kenn wurte xeeb sa bopp ci jaayante gis nga bayaatu ridwaan jaayante bu rëy boobu nga xam ne alquran tudd na ko bayaatu ridwaan booba yonente bi daa génn ak saxaaba yi ngir umra ji bañ demee ba ca yoon wa yéefar yi ne leen du ngeen dugg Makka ren xanaa beneen yoon mu yebal Seydina Usmaan ngir xamal ko ne ko ñëwul ngir xare ñu téye Usmaan ne ko yow boo bëggee wëral boo bëggut waaye yonente bi du mën a du ñëw Usmaan ne leen bu yonente bi wërut man soxlawuma wërul Kaaba gis nga positifub saxaaba yi moom ko defee nag gannaaw bi ñu siiwal na rey naa na Seydina Usmaan yonente bi dajale saxaaba yépp nag ne leen faawu nag da ngeen di jaayante wax ne li ma junneeg ñeenti téeméer ci saxaaba ña nga fa woon ca ron garab ga
jaayante leen ngir bu ñu rayee Ousmane moom nun ñëpp bakkan yi taxuñ woon a jóg xare taxuñoo jóg waaye nag kaw faawu xare du mën a ñàkk saxaaba yëpp jaayante ak ñoom ci bu jaree ñu ñàkk seen bakkan ñu jaay seen bakkan seen borom sunu borom ci la leen gërëmee ba fesal ko suratul fatha laqad radiyallahu anil muminina id yubayi'unaka taxta shajarati fa alima ma fi qulubihim kon jaayante lu saxla ci alquran sunu borom gis nga ci alquran mu ne jënd na jullit ñi dañ koo jaay seen alal ak seeni bakkan mu fay leen ko aljanna inna allaha ashtara min almuminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum aljanna topp ko ba ca wama nawfa bi ahdi sa ñab laa dara waxoon ne radiyallahu anhu loolu moo ñu dugal wama nawfa bi ahdi ak képp ku matal la nga jaayante kon ba àddunay tukki jullit bu matal la nga jaayante rek yaa ngi ci biir loolu moo tax sa ñab laa tegoon ca ne nit ki lu mu jaay yaakaar a jot ca njëgg moomatu ko ne suñ lépp sëñ Tuubaa ko moom kon waratuñoo toppate suñuy xel waaye ndigalu sëñ Tuubaa la ñu war di topp ci lu mu mën a doon rawatina nag ndaw ñi gis nga sëñ Muntaxa Tabaski gi discours bi ci def lépp daanaka ci ndaw ñi la ko jëmale rawatina ndaw yi Tuubaa buñ ndaw yi Tuubaa mooy ndaw yi murit yi ndax murit fu mu nekkee rek ak Tuubaa la war a doon la tënk ndaw yi Tuubaa rek moo war a tënk murit fu mu mën a ne te gis nga ne te murit yi ndaw ñi sëñ Tuubaa soññoon na leen ci ñu topp njubugu lislaam gi te nee na lislaam ma ba principe bi moo jaayante yaa ayyuha sibyaanu la tastaxilu anil huda wa bil ulumi istaxilu kon njubugu lislaam googu sëñ Tuubaa ne woon na bu leen am soxla ci ludul moom kon àdduna ak yëngu yeeg topp sa xel loolu tere woon na ko ndaw ñi bu yàgg sëñ te ndaw dafa am doole ci lislaam am doole ci yoonu murit fi ne boo déggee kibaaru saxaaba wala kibaarul muridin da ngay defee ne ay borom juróom-ñaar fukki at la ñoo te fekk suñuy mag lañ ñoom rek waaye seen jamono ay ndaw lañu xoolal yonte bi sallallahu alayhi wa sallam bañ ko yàlla yónni ñeen fukki at la am 40 ans te booba ñu ëpp ña ko topp moo leen mag ñëpp moo leen mag kon ay ndaw lañu woon gis nga Seydina Ali ba ñu yónnee yonente bi fukki at la am xare Badar ak njàmbaar gam ca def lépp ñaar fukki at ak juróom la am 25 ans gis nga keroo xare xaybar raaya wa drapeau ba yonante bi boobu ndax boobu yahud yi dañ leen a sonal tata jiñ nekk tëju fa mënuñ ko ubbi ñu am fay fan yonante bi ne suba danaa jox raaya koo xam ne yàlla dana ko bëgg ko yonantam muy ko bëgg yàlla ko yonantam fekk Seydina Ali la lay wax moom la war a jox raaya wa moom Seydina Ali te booba fanweeri at ci lay toll 30 ans nga xam ne moo ubbi raaya wa raay yahud bu mag boobu ca xaybar di merxab lépp weesuwul 30 ans mashahid yëpp mu ànd ak yonente bi xare yëpp mu ànd ak yonente bi daanaka te amul ñeen fukki at yëpp ndax ba fa yonente bi jógee booba ci fanweeri at ak ñett la toll fanweeri at ak ñett ak njàmbaar gi mu def ba fi mu ne nii taarixul islam Seydina Ali dugg ci non dama ko joxe misaal muy kenn waaye mën nga cee jël mbooloo ci saxaaba yi ñëpp foofu lañ toll woon gis nga yoonu murid ni ma la ko waxee dañ naan kibaarul muridin magi murid waaye ñëpp ay ndaw la ñu woon daanaka sëñ Tuubaa ba muy dem ci géej gi ñeen fukki atam tuuti la topp daanaka ñeen fukki at la toll moom it ni ma la waxoon ci yonente bañ ko yónni 40 ans te moom it moom sëñ Tuubaa ñi ëpp ñi ko toppoon ñëpp moo leen mag kon ñoom ñëpp ay ndaw la ñu woon gis nga ne maam Thierno ba mu koy wuutu gannaawam fanweeri at rek la am fanweeri at gis nga sëñ Mourou Moustapha bi mu koy wuutu gannaaw bi mu ñibbisee Touba ci ñeen fukki at lay toll te moom mag ñett na ndax moom ñoom ñëpp ay rakkam lañ kon ñoom ñëpp ay ndawul sëñ Bachirou fanweeri at tuuti la teg booba te gis nga lim liggéey ci yoon wi kon loolu lépp li muy wane rek mooy ndaw ñi nañoo xam seeni masuliya seen responsabilité nañ ko xam waaye nag nañ ko jëmee yàlla te mooy jëmee ko àllaaxira sëñ Touba ci loolu la woote woon ndax àllaaxira wujju àdduna la koo jéng jëm ci wujjam rek wan nga ko gannaaw moo tax ba muy tagg saxaaba yi ca naxaju id waajahu darrata bi talaaqi dañoo jublu àllaaxira wujjam di àdduna dañ koo fasa ñoom loolu mooy yoonu murit Sëñ Tuubaa allaha wa daar al axira loolu rek moom ci la woote woon kon nag lépp yoo yëngu ci àdduna yóbbal la war a doon ëllëg ci yow murit bi ab yóbbal noonu la ko Sëñ Tuubaa zaadi lil jinaan saadana lil jinaan wax na ko ay yooni yoon loolu lu mel noonu la jublu woon sunu kilifa gii fi nekk Sëriñ Muntaxa doy na sëkk royokaay ci kenn ku ne war di yeesal ak jaayanteem te di ko topp di ko diglu
doy na ci royukaay ndax moom waxoon na ñëpp di ko dégg sama kilifa dama koy bàyyee boppam bàyyee ko sama bopp dama koy bàyyee boppam bàyyee ko sama bopp loolu la waxoon waaye lam ca teg dafa am solo mooy daf ne gisuma lu ma wàññi loolu la ca teg gisuma lu ma wàññi te defe naa ñëpp xam nañ ni wàññiwu ko dara kon topp ka nga war a topp bàyyee ko sa bopp bàyyee ko boppam waaye topp nit jaayanteeg moom ba noppi di wana ne lii la war a def ak lii la war a wax ak wurta def lii wurta wax lii loolu du jaayante gu dëggu gis nga ba muy yonente bi mu jaayanteeg jigéen ña ñoom muy soxna Hind bint Utba sunu borom ne ko bu jigéen ñi ñëwee di jaayanteeg yow ala an laa yushrikna billahi shay'an li mel ko juróom benn bu ñu sàcc bu ñu njaalo bu ñu am doom ci seeni borom kër te fekk juruñ leen ñu jéñ ko seeni borom kër buñ mooy sa ndigal buñ nangoo loolu nga xam duñ mooy sa ndigal loo leen digal ñu def ko loo leen tere ñu bàyyi ko dañ lay bàyyi ak seen bopp buñ nangoo loolu fa baayaxunna nangul leen seenu jaayante kon loolu la nga ciy dégg mooy boo jaayante te doo jëfee ndigal doo bàyyi tere kenn nangulu loo sa jaayante loolu du jaayante ku dégg kon sëñ Muntaxa doy na sëkk misaal ci loolu noonu la defoon ak kilifaam gis nga sëriñ Baara Fadilu ba mu fi nekkee ba mu ñu soog a wutu sëñ Tuubaa rek la mu waxoon mooy sëñ Muntaxa toog ci wetam wax ko ne sunu kilifa fokk ñu warmaal ko fokk ñu aar ko fokk ñu jëfee ndigalam noonu la ko waxee woon loolu mooy jaayante ku dëggu te noonu la àndee woon ak moom àndee woon ak noonu si Cheikh Sidil Muxtaar wax na wax ju rëy ci Cheikh Sidil Muxtaar jamonoom dafa wane woon ne bu wootee woonub xare sëñ Muntaxa moo wax ne sëñ Sidil Muxtaar wane ne bu wootee woonub xare dal di ne kuy gaaw a daanu lay doon wala ma faagaagal ñu bari xam nga ne xare moom amul lu ko gën a tàng amul kon nag loolu la muy tekki rek mooy sa kilifa fépp fu mu la jëm loo jëm fa bu tuddoo xare mooy la ci des lépp gën a sedd xare kon loolu waxaale ko kon loolu nag mooy yoon wa waxoon na ndaw ñëpp ne leen mooy yëngu yooyu fi amoon xool leen ci man bu ngeen bëggee jariñu xool ci moom mooy nii mu mel lii ma la wax rek digganteem ak ña nga xam ne ñoom la tudd ay kilifaam xool leen ci man bu ngeen bëggee jariñu bu ngeen bëggee jariñu àdduna ak àllaaxira ne ku bëggut a jariñu nag yaa xam noonu la ko waxee woon waaye ci tawaadu am ci toroxloom ak boroomam ak ci waayafam ak ñàkk a yéeg dara ci boppam am na bis wax ji ñu ci waxtaan ba ma koy fàttali nan ko la nga waxoon de bu ci ñëpp tënku woon rek xool leen ci man jooju mu ne man loolu da xanaa sax dama ko waxee woon xaal waaye loolu sax nuñ koy waxee xool leen ci man na ko nit di waxee nga loolu sax dafay ne moom waru ko wax kon daal ñoo ngi sant bu baax noonu ñëpp daal nañu gën a tënkuwaat ci loolu maa ngi ciy woo sama bopp di ci woo mbokki taalibi murid yi yëpp rawatina ndaw ñi ñuy gën a yeesal seenu jaayante te tey jëfe ndigal bàyyi tere loolu mooy tax jaayante ga dëggu yàlla na ko sunu borom defal te li ñu yaakaar ci sëriñ bi lépp ñu teg ci sunu loxo àdduna ak alaaxira te sunu borom gërëm seenub liggéey gërëm loo sëriñ bi seenub liggéey yéen itam ngeen dajeek tawfeexam na mu dajeek tawfeexi boroom ci ab liggéeyam na mu ko waxe woon raafaqtu fi xidmati tawfiqa xaaliqina wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu